Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacké ci Grand Thiès. mbokk yi di ginnaaw ñu sant Yàlla tabaaraka wa taala julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam sunu borom day dafa bind doomu aadama gàll ci aw loosam mu di ko jaamu wax itam ne di tax mu bind ko bindu ma nit ak jinne lu ngir ñu jaamu kon loolu mooy liggéeyu doomu aadama ci kaw suuf mooy liggéeyu cosaan lu ca doolee ko dafa caa teg waaye jaamu Yàlla indi ci kaw suuf moom doomu aadama loolu la tuddee ci inna aradna al-amaanata ala as-samaawaati wal ardi wal jibaali fa abayna an yaxmilnaha balaa jeex ginnaaw nag jaamu Yàlla tax sunu borom wàcce doomu aadama ci kaw suuf léeg-léeg doomu aadama nag di am ay rëcc-rëcc ak i njuumte ngir ni ko Yàlla bindee ci néew doole ndax sunu borom moo ne dafa bind doomu aadama ci néew doole wa xuliqa al-insaanu da'iifa ginnaaw Yàlla ñu bind nag xam na ci moom boobu néew doole moo tax nag bokk na ci yërmande Yàlla mu nekk ak jéggalaa kon di nangu tuub ak jaam yi ba tax mu ne man Yàlla ci boppam maa bind ci sama bopp sama jëmmi bopp yërmande maa saxal na itam ku jëf-jëf ju ñaaw te ba nga koy jëf xamoo ko woon nga tuub jéggalu ma te sa sële sa jëf ju baax da nga fekk ma nekk ak jéggalaa kon di nekk bu bari yërmande moo xaat ci jeneen aaya itam ne suñu borom mooy ki nga xam ne dafa nangu tuub ak jaamam yi ñuy def lu bon wala ba tuub ko ngir jëmmam dafa seede wu caatal war suñu borom daan nangu seen tuub dana leen jéggal tam seen i ñaaw tëj waaye na leen wóor nag lu ngeen def Yàlla xam na Yonent bi aleyhi salaatu wa salaam tam soññee ci tuub lool ci ay xadis yu bëree bëri bokk na ca la mu waxoon ne tey yéen nit ñi tey ngeen a tuub jëm ci Yàlla xanaa xam leen man mii di seedal Yonent de bis bu nekk danaa dellu ci Yàlla tuub lu toll téeméeri yoon moo waxaat ci leen xadis ne sunu borom day nekk bi mu nekk ak jéggalaatam tax na guddi gu jot dana tàllal ak loxoom ngir ku defoon bàkkaar ak ñaawteef ci bëccëg ji man koo tuub ci guddi bi mu jéggal bëccëg bu nekk itam dana tàllal ak loxoom ngir ku defoon ay ñaawteef ci guddi bi te jégglu man laa jéggal nee na nag loola sunu borom du ko bàyyi ba kër ak léegi kon nag mbokk yi ginnaaw Yàlla dafay nangu tuub ak jaam bi def ay mooy Yàlla dana nangu bu tuubee bu jéggal ko donte ne bàkkaar yi rëy na lool donte ne bàkkaar yi bari na lool bu mu tee nga tuub ndax wax na ci Alxuraan yi sama jaam yi ñi nga xam ne dañoo ëppal ci ay bàkkaar ba def ay ñaawteef ba yaakaar ne kenn dootu leen jéggal mu ne laa tax nag bu muy rahmatillah bu leen naagu ci yërmande Yàlla delluwaat leen ci Yàlla te tuub ndax Yàlla kat mën naa jéggale mbooleem bàkkaar yëpp te ak jéggalaat nag ku bari yërmande kon nag dellu leen ci seen borom bu njëkk bis penc di ñëw ak mbugal moo xamante ni kenn foofu woon te amul kenn ku fay mën a jàppale kenn lu dul sunu borom tabaaraka wa taala sunu borom tam dana nangu tuub ak ku tuub nga xamante ni sax Yonent bi aleyhi salaatu wa salaam nee na ñu nekk ci kaw suuf fekkoonte ni mooyuñu Yàlla te nangoo tuub jëm ci Yàlla bu ñu nangu doon mooy Yàlla sax xam dañuy soppeeku ay malaayika ndax malaayika mooy ndigal Yàlla waaye ginnaaw suñu borom moo leen bindee nag ci néew doole léeg-léeg ñu jubal léeg-léeg ñu dëngal mu ne buñ continué woon duñ mooy Yàlla sax suñu borom dañ fi jëlee nag indi fi ñeneen ñuy mooy Yàlla te nangoo tuub ñuy mooy Yàlla te duñ continué ca mooy Yàlla ka waaye dañoo nangoo tuub ñoom sax ñoo gënal borom bi tabaaraka wa taala ndax noonu mu bindee doomu aadama kon dana fi jëlee ñooñu andi fi ñuy mooy Yàlla te nangoo tuub mu jéggal leen loolu la gën a saa sant daf koo jaral giñ ko sax nag ne wallazi nafsi bi yadihi giñ naa ci Yàlla nekk na sama bakkan mi ngi ko loxoom law lam tuznibu la dahaba Allahu bikum wa la jaa bi qawmin yudnibuna fa yastaghfiruna Allaha fa yaghfiru lahum ba ngeen doon te def ay bàkkaar Yàlla da leen jëlee ci kaw suuf andi fi nit ñoo xam ne dañuy def bàkkaar ba noppi nangoo tuub te buñ tuubee Yàlla jéggal leen kon yàlla nañu Yàlla boole ci
التوابين واجعلنا من المتطهرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك طول لنا عمرا سهل لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله ورد لنا كل ذي صعب وذي حرم ويسرا كل ذي التعسير يا الله وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين.